seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yu tedd yi ni seetaan bu ngeen jàkkaarloo ak sang bi jàkkaarlool di Serigne Moustapha Mbacké mi yore kàddu njabootu Serigne Habibou Mbacké ci waxtu wi seen xel dana dem ci bis bu màgg guddig Laylatul Qadar gi ñu baaxoo amal at mu jot sa Touba Fass Fall nekk ci département bu Bambey bokk ci commune bu Baba Garaas bis boobu nag ñu koy wootee ci ndigal ak ci kilifteefu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murit mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram waaye Serigne Ibrahima Mbacké xalifa Serigne Mandoumbe Mbacké Serigne Ibrahima Mbacké xalifa Serigne Abibou Mbacké moom Serigne Mandoumbe ànd ak rakam yëpp di ko yëgal mbokk yi xarit yi soppe yi wëllëre yi am di jàmm yi muy guddig Laylatul Qadar looloo waral ñu toog ak Serigne Moustapha Mbacké mi nga xam ne moo yor kàddoom ma fas yéenee yëkkati kàddoom ci turu Serigne bi su àggalee nag ñu jébbal kàddu gi Serigne Moussa Diop mu soññi daayira yi nga xamee ni si ndeke jekk ñoom la ñu baaxoo àndal ci liggéey bi kon ñu bàyyi leen ak Serigne Moustapha Mbacké. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk jullit yi ni jàkkaarlool ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam ñu ngi leen di nuyu ci turu sëñ Ibrahima Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Habibou di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides yàlla yàggal ko ci suñu kanam di siyaar it sëriñ Jibril Xujja mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mandoumbe ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi di leen siyaar nag ci weeru tedd wu mag wi ñu ne di weeru koor di weeru ndimbal di weeru xiiwal di weeru jaamu yàlla ñu leen ci ndokkeel yéen ñëpp kenn ku nekk di leen ci baalu xaq te di leen ci baalu xaq di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal ñaan it lépp loo xam ne woor nañ ko yàlla nañ ko yàlla nangul muy weer woo xam ne weeru promotion la di weeru jaamu yàlla di weeru ndimbal ñu ñaan ñëpp rek ñu góorgóorlu ci comme ni ko suñu borom bëggee ndax weer la woo xam ne suñ borom moo koy fayal boppam te jëf ji suñ borom di fayal boppam kenn ku ne war nga caa góorgóorlu ba suñ borom di la fay nga mën caa ràññeeku su ngeen ñu déggee nag ci waxtu wi bis bu tedd bis bu rëy bis bu màgg te mooy bisu Laylatul Qadar muy bisu Cheikh Ahmadou Ndoumbe Mbacké nga xam ne Serigne Habibou Mbacké moo ko daan defal Cheikh Ahmadou Ndoumbe fële ca Touba Fass Fall nekk ci département bu Bambey arrondissement Baba Garaas région de Diourbel mu def ko nag lu toll ci juróom-benn fukki at ba yàlla dogal mu génn ci àdduna ndax Serigne Habibou xam ngeen ni ci fukki fan yaak juróom ci weeru koor ci la génn àdduna bañ ko xoolee daa dëpp fukki guddi yaak juróom di Laylatul Qadar te bis boobu nga xam ne ci la génn àdduna laataa muy génn àdduna fekk mu waajaloon nag ya nga xam ni moom la waroon a def ci Laylatul Qadar gi ak ginaar ya kon bis booba ci la génn àdduna xam ne bis boobu mooy ak ñaanam loolu dafay firndeel ni kon loolu bisam la muy bis bi nga xam ne moom moo ko daan defal sëñ Mandoumbe waaye bisum ñaanit ci bis boobu la muy benn bis boo xam ni bis bu bari ay tawfeex la sëriñ bi fonkoon ko lool nag digal la nu fonk ko wax ni ku ko fonk du yem ak ku ko fonkul ci man daana wax ni ci guddi gi ci laay fal ci laay folli mu digaloon ko njaboot gi yëpp moo tax sëñ Ibrahima Mbacké nee na mi ngi soññi ñi mu bokkal Cheikh Ahmadou Ndoumbe bu tuddee sëñ Jibril Xujja mi xalifa bi ak sëñ Cheikh Bintu ak njabootu sëriñ Modou Xabbaan gépp tudd njabootu sëñ Abdourahmane sëñ Saaliwu nekk ca bopp ba ak mboolem ay rakkam sëriñ Xabbaan mu sëñ Abdou Xaadir mu sëñ Mandoumbe ak mboolem ay rakkam njabootu sëñ Seexuna Tawa te sëñ Daam ne ca bopp ba ak mboolem ay rakkam di soññi waa tund wa yëpp Touba Pass yëpp rawatina dëkk bi nga xam ne fa la sëriñ bi nekkoon ak tund Kajoor gépp sëriñ bi nee na nañ ko waaj ni ko sëriñ bi daan ñu waaje ak na ko sëriñ bi daan taxawe ñu taxawe ko noonu nee na mi ngi leen ci soññi di leen ci woo di soññi nag njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di leen ci woo suñ tuddee Cheikh Mouhamadoul Mountakha tudd Cheikh Mouhamadoul Basir mi nga xam ne moo yore kàddu yoon wi dinañu mën a yóbbaaleel njabootu sëriñ Touba gépp ndax njabootu sëriñ Touba gépp buñ ko waxee boo limee di nga am koo bàyyi te bëggu ñoo bàyyi kenn kon képp koo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba nga bokk rek ñu ngi la cee woo di la ko fàttali
di ko fàttali jàngalekat daaray alxuraan yi nga xam ne ñoo ko daan jàppale ci njàng mi sëriñ bi nee na ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk ci njabootu yi mi ngi leen di sas kenn ku ne nga jàng ab kaamil ñoo def ko addiyee sëriñ Habibu ak njabootu Cheikh Modou Ndumbe ñi nga xam tamit dañu ko daan jàppale ci daaray alxuraan it sëriñ bi mi ngi leen di soññi ci daara yi dinañ ci soññ ñu jàppale ko ci njàng alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi ak istixfaar lu ci waaye man ñu def ko jagleel ko sëriñ Habibu nee na mi ngi leen koy fàttali buñ demee ñu ngi ko yëgalit sëriñ Moustapha mu sëñ Sidi Mokhtar Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadou Lamine nga xam ne naka jekk tamit da daan ànd ak ñun bés bi ñu ngi ko koy fàttali ak njabootu sëriñ Baara gépp di ko yëgalit daayira yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi sëriñ Moussa Diop dina ci ñëw bu ñu xëyee danañ jàng alxuraan dalal gan ñu siyaare sëñ bi bu ñu demee bu guddi dana am conférence religieuse boo xam ne dana fa am sëriñ Amidou Diop ak sëñ Abib Fall ñoo koy taxawee Xaadim Kebe moo koy fanaane bu ñu demee ba fajar ci la cérémonie bi sëriñ bi dana teew sëriñ Taala teew sëñ Cheikh teew sëñ Mamour teew sëñ Xaban sëñ Mudu ak soxna Nday ak soxna Jaara ak mbooleem njaboot gi ñu taxaw ci kanam sëriñ bi jotal si kàddu ziar yi ak ndénkaan yi nga xam ne moom lañ daan dénk taalibe yi noonu lañ koy programme bi tëddee noonu lañ koy defee ba fajar sëñ bi ñaanal ñu yeewu ko ba déwén na ko sëriñ Abibu Mbàkke daan waxee daal bis bii daal bisu faj aajo la bisu ndimbal la bisu xéewal la te sëriñ bi daana wax ne bis bii ci laay fal ci laay folli nee na ku ma ko fonkal du yem ak ku ma ko fonkulul bis boobu ci la sëriñ bi génn àdduna sëriñ Sidi Mokhtar bañ ko waxee dañu kooku de dem na ci bisam daal na ngeen ko fonk te yaatal ko ndigal loolu nag moom la Sidi Ibra yeesal ci ñëpp muy góor muy jigéen muy mag ak ndaw ñu bàyyi ko xel bu baax mi ngi nekk nag ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru koor nekk la 13 avril fukki fan ak ñett ci weeru tubaab loolu lay doon fële ci Touba Pass Fall nekk ci département bu Bambey arrondissement Mbaba Garaas région de Diourbel wasalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jàkkaarloo ci duñu seetaan ñoo ngi sof suñu nuyoo ak suñu siyaar ci kàddu yi jëmm ju tedd ji nga xam ni moom lañ jàkkaarloo nii di Cheikh Mouhamadul Moustapha moom sëriñ Abibu moom sëñ Mandumbe mi nga xam ni moo yor kàddu njaboot ak sëñ Abibu gépp jiite itam comité organisation màggalu Laylatul Xadar gi yàgg koo def nag at mu jot sëriñ bi di sëriñ Ibrahima Mbacke mi fi nekkal sëriñ Abibu feddliwaat ndigal li feddliwaat tam kóoluteef gi ci moom moo tax ñu toog nag di woote boobu nga xam ni woote bànneex la woote mbégte la waaye dañuy sant di fàttaliku sëriñ Abibu waaye itam di ko santale suñu borom ci bés bi nga xamante ni sëriñ bi wax na ko léegi yàgg na koo def moom sëriñ Abibu ci nekkam ginnaaw bi mu tànni dëkkaale jeeg borom ak njaboot gi fi nekk gépp ak taalibe yi ak soppe yi yeesal loolee ngir bëgg-bëggab sëriñ Abibu boobee dara bañ cee réer dara bañ cee raaf moo sabab woote bii ñu fi wuutu nag suñu sëriñ suñu jëwriñ sëriñ Abibu Fall mi nga xam ni moo daan woote bi ci tey jii mu nekk ci ay xat-xat yoo xam ni moo ko tee ñëw ci jotaay bi kon ni ñuy def mooy woo mbooleem daayira yi nga xam ni ñoo aju ci kër sëriñ Abibu waaye ñoo aju ci kër sëriñ Mandumbe ak mbooleem dawaayir yi nga xam ni ñoo nekk ci commune bu Baba Garaas ak la ko wër lépp fu fi daayira man di nekk rek waaye ñu tàmbalee ci kër ñi nga xam ni mooy kër Mbay Seneba sëriñ bi nee na mi ngi leen ciy woo ci di leen ko fàttali taxawaay yañ ci daan am nañ ci taxawaay bu ko raw ren waaye itam daayira bi nga xam ne mooy Bayti Lamine ñoom itam sëriñ baa ngi leen di woo waa Bayti Lamine gépp nen ci daan taxawee at mu jot nañ gën a feddali seen ak laxasaay ca xam ni yokkuteeg sëriñ Abibu moom lañ bëgg a gën a fësal ren naka noonu itam mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci Dakar ak Touba ñu ngi leen koy fàttali ci njiital sëriñ Abibu Diop ak sëriñ Racine Fall ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoo aju ci daayira bi nekk ci diggante Touba ak Dakar taxawaay yi nga xam ne amoon nañ ko daaw ak daaw jéeg ak at ya weesu sëriñ Moustapha nee na sëriñ bi joxaat na leen digal ngir nañ taxawaay boobee ca bu ca dara manqué di ko yëgal itam daayira mbooleem njaboot ak sëriñ Abibu gi nga xam ne dañoo sos ay daayira ñoom tamit ca seen taxawaay nekkut lenn lu may bëgg-bëggub sëriñ Abibu nekkut lenn lu may topp ci ginnaaw sëriñ Moustapha ñu topp ci ki nga xamante ni moo fi nekk tey ci taxawaayam ngir ñu màggal gi ba mucc ayib kon ñoom ñëpp ne ñu ngi leen koy fàttali ne suñ ci limee daayira ki nga xam ni moo di sëriñ Cheikh Badar Mbacke moom sëriñ Abibu ak mbooleem ab daayiraam
daayira sëriñ Souhaïbou Mbàkke moom sëriñ Abibu ak mbooleem daayira bi ñi ci aju ñëpp waaye ne di ko fàttali daayira ki nga xamante ni moo di sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moom sëriñ Abibu mi nga xam ni tànn na dëkkal jeeg boroomam ñi ngi ko yëgal ab daayiraam ci leen ci fàttali taxawaay yi ci daan am ren jii nañ ko ci yokk ci gën cee taxaw soxna Naar Mbàkke ci Daaru Moxti ak mbooleem ab daayiraam sëriñ bi ne ñu ngi leen ciy woo ci di leen ko fàttali waaye itam ne fàttewuñ di woo ñi nga xamante ni lépp ndam mën na jàpp ni ñoom la di seeni doom di daayira sëti sëriñ Abibu yi moo xam yu góor yi ak yu jigéen yi fun man di nekk rek sëriñ Moustapha nee na sëriñ baa ngi leen di woo te di leen ko fàttali taxawaay yi ci daan am ñoom tamit nañ ci taxaw mbooleem njaboot ak sëñ Abibu gépp moo xam góor jigéen mag ak ndaw sëriñ Moustapha nee na ñu ngi leen ciy fàttali ci leen xamal ni woote bii kët daane ci bopp bi rek sëñ bi teg ko ci mu leen di woote mu koy woote waaye ëppalewu leen ci lu toll ni tarfatal ay ni kon nañu xam ni bés bi seen a bés la mbooleem njaboot ak sëñ Abibu gépp waaye itam ne ñu ngi ciy woo ca di ko fàttali mbooleem ñi nga xamante ni bii ñooy jànkati alxuraan yi ak jànkati xasida yi bés bi nag programme bi suñu xëyee jàng alxuraan jàng xasida istixfar salaatu ala nabi suñ nee ba dog ba pare nag bu ñu naafilaa ba pare daañ fa amal conférence bu nga xamante ni ki koy amal moo di sëriñ Amidoune Diop kenn ku ne xam taxawaayam ci yoonu murit waaye itam feggoog sëriñ Abibou Fall di borom xam-xam ginnaaw bi itam sëriñ Xaadim Kebe jànkatu xasida bu mag bi ñëpp ràññee moo fas yéene fanaani guddi ga suñu paree nag sëriñ bi dajale mboolem njaboot gi ñaanal leen ñaanal itam mbokk yëpp ba déwénateeg jàmm incha allah kon nag sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali maire bu Baba Garage di Modou Sarr Ndiaye taxawaay yi nga xam ne daan na ko ci am ak njaboot gi mi ngi feddli kóllëre gi ci fas yéene ànd ak moom bés bi waaye itam mbokk yi nga xam ni ñoo nekk ci daaru baaxum nee na ñu ngi leen koy fàttali mbooleem njaboot ak sëñ Mor Faasa baaxum ca xam ne diggante yi genn la njaboot ak sëriñ Modou Kan ca Touba Kan nee na sëriñ Cheikhouna Kan nekk ca bopp ba ñu ngi leen koy fàttali ca xam ne itam taxawaay bi benn la alaaji maam Ceerno bu daaru Mannaan moom itam kenn ku ne xam na ni sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moo ko nekkal Baba Garage mi ngi leen ciy woo ci leen ci fàttali ak mbooleem njaboot ga fa nekk gépp bàyyiwul kenn kon nag nee na itam ñi nga xam ni ñooy Baay Faal yi fa nekk ñoom itam ñi leen ciy woo ci leen ko fàttali mbooleem tund wa rek bàyyiwut kenn bàyyiwut fenn bàyyiwut ñenn wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Moussa Diop jërëjëf Serigne Moustapha Mbacké kon mbokk yi bis baa ngi noonu woote baa ngi noonu rendez-vous baa ngi noonu fukki fan ak ñett ci weeru avril ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru koor ca Touba Fass Fall di guddig laylatul xadar di guddi goo xam ne ci li ci nekk ci ay tuyaaba bari na lool sëriñ bi ma ngi koy yëgal ñëpp di soññee njàngum alxuraan mi ak njàngum xaside yi te koy yëgal taalibe yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew bàyyiwul kenn bàyyiwul ñenn bàyyiwul fenn di ñaan ku ci teew yàlla faj sa aajo ci barkeb sëriñ Touba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu